bokki Sénégal asalaamaaleykum. Cet lu am solo la ci dundinu askan ba tax na njiitu réew mi woote boobu mu daan woote weer wu jot ñu war a génn setal réew mi wax na nañu ko càmbar ba gën koo ñoŋal looloo tax mu bëgg ñu boole ci ndongo yi nga xam ne ñi ngi ci lekkoolu tubaab yi ak ñi nekk ci daara yi tamit bëgg na taxawaay bu bees boobu incha allah ñu amal ko ci bu ñuy feete indépendance su Sénégal le 4 avril bii di ñëw njiitu réew mi nee na nañu ci boole conseil de quartier yi ak lépp luy association de quartier waaye it bëgg nañu boole ci kuréel gu mel ni Sonaged mi nga xam ni moom mooy an mbalit mi ci réew mi ci waxtaan yooyu yar tamit lu am solo la ci réew njiitu réew mi bëgg na ci njàngu ndaw ñi ñu dugal ci lii ñuy tuddee instruction civique mooy lii nga xam ni moo leen di gën a yar ba ñu mën a am taxawaay boo xam ne dana rafet lool bis bu nu màggee ba nekk magi réew mi muy wàllu civique ak discipline njiitu réew mi ci loolu la daldi jëlee taxawaayu rendre hommage sargal jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi am na cérémonie boo xam ne suba incha allah dina leen sargal fii ci Ndakaaru waaye it bëgg na ci biir njàng mi ñu dugal ci xarala yu yees yi te ñu leen di tuddee intelligence artificielle ak numérique d'une façon générale livre tamit di téere yi ñuy bind lu am solo la ci liy jàngal xale yi njiitu réew mi looloo tax mu bëgg ñu taxaw ci wetu bindkat téere yi waaye it fexe ba méngaleeg jamono dencukaayu téere yooyu di bibliothèque njiitu réew mi bëgg na balaa yàgg maanaam ci weeru juin 2025 yi ñu taxawal ndaje mu rëy moo xam ne ci la ñuy waxtaanee mbiru liibar ak ni ñu koy jàngee ci toujours bëgg yemale ci diggante nit ñi njiitu réew mi wax na njiitu jëwriñ yi mu dajale benn conseil interministériel boo xam ne daf koy jagleel lii tubaab di tuddee économie développement de l'économie sociale et solidaire te muy maanaam koom gi nga xam ne jàppal ma jàpp la te mu law lool ci suñu réew mi waaye it bëgg a gën a ñoŋal dundinu sénégalais yi njiitu réew mi wax na gouvernement bi ñu taxaw taxawaay bu am solo ci wàllu ndox mi surtout li féeteeg monde rural mooy maanaam dëkk yi nekk ci biir réew mi looloo tax njiitu réew mi bëgg ñu ñoŋal ndox moomu daldi yegg ci population yi nekk ci biir réew mi njiitu jëwriñ yi moom waxtaanee na liggéey bi nga xam ne moom la techniciens yi nekk ci ministère yi def ci programme yeeg projet yi nga xam ne ñoo war a jëmmal agenda 2050 lu tolloog juróom-benn fukki projet yoo xam ne jàpp nañu ne projet yu ñu war a taxawal la njiitu jëwriñ yi waxtaane na ko ci conseil des ministres tey bi ci li nga xam ne nag moo aju ci supprimer bi ñu supprimer conseil économique social et environnemental ak haut conseil des collectivités territoriales njiitu jëwriñ yi nee na dinañu respecter dinañu teg ci yoon far googu nga xam ne moom la ñu far ñaari kuréel yooyu ba tax na dinañu garantir
àq ak yelleefu liggéeykat ya nga xam ni ñoom ñoo ca nekkoon te dinañu def liggéey boobu ci ni mu gën a ñoŋee incha allah ba ñu respecté àq ak yelleefu ña fa nekkoon. loolu ci tënk moo doon lii ñu jëlee ci conseil des ministres noo ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal jàmm.